xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes nag dañuy daal di dem foofee ca conseil constitutionnel coalition bii nga xam ne nag moom moo di takku wàllu Sénégal waaye itam tête de liste ba di ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall ñoom nag ñoo daal di dugal ab recours contre tête de liste bi nga xam ne nag Pastef daal dina koy am muy ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo aju ci takku wàllu Sénégal muy coalition bi nga xam ne nag njiitu réew moo woon moo nekk tête de liste ñoom nag daal dinañ def contest daal dinañuy dugal recours pour ñu dindi li nga xam ne nag moom moo di tête de liste bu Pastef mu di Ousmane Sonko waaye itam ñenn ñi di wax ne xanaa bu ñu dindee ki nga xam ne nag moom moo di leader bu Pastef waaye itam nekk premier ministre bu Sénégal xanaa ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall nekkoon fi président moom it day daal di denc ci tête de liste bu coalition takku wàllu Sénégal loole rek ab laaj la bu ñu samp jamono ji ndax ki nga xam ne nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di takku wàllu Sénégal bu ñu dugalee recours pour bëgg ñu dindi li nga xam ne nag moom moo di tête de liste bu Pastef kon nag waruñu faa bàyyi benn yoon ki nga xam ne nag moom moo di président ba woon di Macky Sall